gis nañ coow bi amoon ci entre Mali ak Mauritanie ndax waxoon nañ ni Mauritanie mooy jàllale les terroristes ñu ñëw ex Mali loolu aussi yëpp ko donc pourquoi l'Africain mënul soutenir moroomu africain am. mais pourquoi l'arabe mënul soutenir moroomu arabe mi guerre Palestine waay arabe yëpp toog di seetaan ah oui Israël jàpp Palestine di dóor rek arabe yëpp def ba léegi ah oui loolu yàgg na ci àdduna tey terroristes yi Mauritanie la ñuy jógee Algérie Algérie waaw sud de Libye mais boobu gënul boobu garaawul sax mën nga ne ñooñu xaw nañ bañ a bokk même peuple mais Côte d'Ivoire Ivoirien ak Malien benn peuple la am na peuple Jula am na ay Dogon mais Alassane Dramane Ouattara ki jiite Côte d'Ivoire mais c'est un Burkinabé donc le Burkinabé est un Malien aussi parce que c'était l'ancien empire du Mali ak l'ancien empire du Ghana nekkoon ancien empire Songhai c'est un même peuple c'est les Manding ñoom ñooy même kii ak les Socé Saraxole Joola yi ak Bambara yi c'est un même peuple mais à partir de la Côte d'Ivoire lan doon manœuvrer doon préparer comment destituer le Mali et le Burkina Faso c'est grave Mauritanie ñëw jugee côté ba côté Burkina jël le sud Algérie yooyu jël le nord pour ñu s'intéresser pays uniquement parce que dirigeants yi danoo dagg seen loxo ci soos bi soos bi mooy or ak thélium ak uranium bi AES amoon ñu ci doon lekk ay patriotes ñëw au pouvoir c'est des patriotes man j'aime pas utiliser le mot petit ay pënc xamoon ni nga pitch j'aime pas utiliser boobu wala ay non ils sont pas élus démocratiquement c'est quoi la démocratie la démocratie mooy ngeen dem élection yi nga xamante ni y a jamais eu d'élection y a eu que des sélections yi passé rek wane na ko en Côte d'Ivoire ak Cameroun wane nañu ko ngeen bëgg ni bon il faut passer par les urnes yi nga xamante ni le vainqueur dañ koy xam avant carrément ah oui alors que si c'est les militaires yi nekkoon sur le terrain gis ce qui se passe daal di jóg teg seen bakkan dem jëli pouvoir bi pour dimbali le peuple yeneen africain dem collaborer ak tubaab bi pour jàppale leen pour ñu destituer ce pays pour que après ñu jox leen ci ñoom ci pétrole ak ci or ak thélium bi ñu sàcc mooy comme li Tshisekedi doon kaas ak Paul Kagame Rwanda loolu yàgg na fi Afrique Rwanda day dem alimenter benn milice M23 ñiy xeex ak armée congolaise pendant ce temps ñiy xeex ñiy gas di jàllale Rwanda di yóbbu ok africain tu es un africain tubaab bi bu ñëwee day ranger wu ci kenn rek mais est-ce que tamit nekkul le fait que ñoom ñu génn ci CEDEAO dem dugg ci AES bi parce que Mali dugg na ci Burkina bi ngay wax aussi ak Niger donc est-ce que tamit loolu nekkul moo tax d'une part mën nañu wax CEDEAO moo nekk ci ginnaaw dëkk yi nga xam ne si ni tey ñooy préparer pour africain yi jàpp préparer pour xool nan la ñuy def pour jéem a déstabiliser yu ci mel ni ay Mali ak yeneen parce que léegi yaa ngi koy wax Mauritanie Côte d'Ivoire bi nga xam si ni moom Mali daanaka benn lañ ak ñeneen loolu yëpp est-ce que tamit d'une part duñu xalaat ni CEDEAO moo nekk ci ginnaaw moo tax yàgg naa wax ni il faut sortir de la CEDEAO et se ranger de l'AES defoon nañ ci émission yàgg na su mu jum est-ce que du 2024 sax yàgg na fin 2024 su mu jum côté yooyu war na am 1 an de si parce que novembre décembre la woon période côté yooyu la def na 1 an plus d'un an def na sax plus d'un an bon ils se disent que ni mais comment est-ce possible un civil dem di ranger wu ci côté militaire ma leen mais attendez n'oubliez pas Diomaye c'est un militaire bi mu accéder au pouvoir ñu takkal ko kii la Diomaye nekk un militaire c'est le chef suprême des armées donc Sénégal mun amul place CEDEAO d'autant plus que CEDEAO micro ya appareil bi hébergement ya lépp luy waxtaanukaay tubaab yee ko fa installé foofu fóotum biir dafa am ba pare am na ay tubaab yu siège ay généraux français yuy siège biir CEDEAO allons faire les recherches vous allez voir que am na des généraux européens français yuy siège biir CEDEAO c'est exact les présidents africains dañuy toog di réunion ci seen ginnaaw am na ay généraux tubaab décision yëpp ñoom ñoo koy entériner ñoom ñooy valider benn décision du génn mais des militaires c'est des patriotes ils arrivent au pouvoir lii CEDEAO di doxee neexu leen mais ñoom ñu am na droit association la am naa droit génn maa bokkoon waa léegi man bokkatuma léegi dama ciy génn am naa droit génn ñu ne ko doo fi génne waa léegi loolu lan la doo génn doo bàyyi Mali bàyyi ñu ko waroo bàyyi Burkina bàyyi ñu ko waroo bàyyi Niger bàyyi ñu leen waroo bàyyi non parce que yéen ay militaires ngeen pouvoir bi warul dem ci ay militaires te militaires yee yor état yëpp dans tous les pays du monde c'est les militaires qui gèrent la stabilité bu doxul lu dul yoon ñoom ñooy ñëw intervenir li bon kay mooy nga def comme guinéen bi
ñëw nekk militaire jël au pouvoir ñëpp ni oh là mais gañe nan nga dem ba ci biir mbubb si mise mbubb militaire dara changé wul kooku dara changé wul dem nekk pion France non kooku jusqu'à présent moom wax dëgg fa yàlla rupture bi ñuy wax Mali Burkina Niger Guinée jusqu'à présent mama duma sax tudd tur balaa yaa kii duma tudd tur mais moom la ñun ñi ñuy seetaan xam nañu ko mais foofu moom jusqu'à présent dara changé wul mais pour clôturer l'actualité africaine li ci war a bëri na mais nañu clôturer l'actualité africaine ba beneen pour clôturer foofu rek Sénégal boobu ba léegi silence rajo ci situation Mali bi gisoon nañu Aly Ngouille Ndiaye di ci alerte est-ce que dañoo war a xaar ba Bamako daanu pour que ñu jug gis nañu Bénin ñoo ngi koy attaqué gis nañu Nigéria ñoo ngi koy attaqué est-ce que ñun dañu war a xaar ba Bamako daanu pour que ñu mën a jug bon ñoom bu ñu doon attaqué Sénégal aussi duñ ko attaqué par les armes mais par les institutions parce que Afrique de l'Ouest Sénégal mooy kii bi mooy base bi waaw mooy noyau mooy par exemple tey ñoom xam nga booy attaquer une zone dina am foo épargne dina am fu nga xamante ni mooy sa zone d'atterrissage mooy fi ngay wàcc fi nga xamante ni fa ngay toog pour waxtaan waaw fa ngay installé daal fa ngay wàccee say matériel fi ngay waxtaanee fi ngay tëdd fi ngay nelawee fi ngay defee say affaire il faut nga choisir benn état au moins ba stable bu nga xamante ni mën nga fa defee mënoo taal loo fépp Sénégal nag la léegi rek Sénégal mooy fu nga xamante ni stratégiquement moom lañ choisir pour mu doon seen kii donc ñoom buñ ko doon yàq duñ ko yàq par les armes dañ ko yàq par les institutions mooy créer chaos de faire sortir la rue xalaat dootul amati après mu passer entre d'autres mains leen ay transition dem d'autres mains donc il faut très tôt ñu moytu coow Diomaye Sonko mais Arona pour foofu ñu terminer fa rek ndax xalaatoo woon ni avant régime bi bu ñu dikkee dinañu ranger wu ci côté AS parce que doon nañu dégg avant des discours yoo xam ne si ni ba ci le premier ministre Ousmane Sonko sax yëkkati woon na ay discours et tout ñëpp jàppoon ni bu ñëwee day ranger wu bu baax a baax ci côté AS d'une part mënuñu waxuñu sax ni ranger wu si mais dafa mel ni comme si dañoo xaw a jël recul qu'est-ce qui s'est réellement passé wala nan nga ko jàngatee loolu moom moo ñu jaaxal ñun ñëpp parce que normalement pour man dañuy di tic au tac rek automatiquement foofu la jëm mais da ngay dem malheureusement benn Waly Diouf Bodiang bi nga xamante ni moom moo waroon nekk fer de lance bi entre Port de Dakar ak AS moom mi ngi ci leneen mi ngi ci ay topp wëkk ak ay doo comprendre après yow je te dis que ni Assane ñi est-ce que réellement ils savent l'avenir de l'Afrique c'est cette ligne là Dakar Niger boobu la donc ça a toujours été l'avenir de l'Afrique exact chemin de fer yi gën a yàgg loolu la ñuy wax colonne marchand benn explorateur soldat la woon bu nga xamante ni il a fait la marche su ma juumul de Dakar à Djibouti de Dakar à Tchad donc loolu yëpp zone boobu la ñuy wax le Sahel richesse su àdduna bi yëpp mi ngi foofu bu dee en terme de pays da ngay jël Congo wala Guinée wala Botswana mais bu dee en terme de zone Sahel ba àdduna daj li fi yàlla def ci richesse amul fenn fu mu ko def moo tax occidentaux yi di si rey seen bopp ñoom seen programme foofu warul woon nekk un état avant sax découpage colonial bi foofu warul woon nekk état dafa waroon nekk zone tampon ñu defoon ko zone France daf ko jëloon bëggoon ko def benn zone fi militaire yi def répétition ak essai nucléaire rek affaire yooyu lañ ko bëggoon def ci désert beeg yooyu mais duñ defantu xamoon nañ ni fii y a quelque chose su ngeen xoolee carte Afrique zone Sahel bi frontière yëpp daa jub comme règle Mali Mauritanie Libye Algérie Tchad Soudan dañoo toog tracé ko dagg ko découpé mu leen ko séddoo mooy li ñuy wax le partage de l'Afrique parce que xam nañ ni fii nii l'avenir àdduna bi yëpp mi ngi fi foofu la ba ci en terme d'eau douce bu demee ba àdduna bi ñàkk ndox fi ngay demee fi ngay naan fi ndox mi fii yàlla def réservoir actuellement ndoxum naan suufu désert de Sahara bi la moo tax yàlla dafay nëbbatu désert bi amul garab amul ndox amul dara alors que dans les profondeurs du désert de Sahara il y a de l'eau douce en quantité bu nga xam mën na nourrir 7 milliards de personnes donc du warul ko yàq dañ ko war a waaw te loolu Sénégal moo ko war a def protéger bu baax a baax waaye jusqu'à présent depuis des années gisuñu kenn def déjà sooy tudd AES sax y a des Sénégalais si boppam ñoo lay saaga ne la Sénégal warul dugg si AES ce qui veut dire que ils n'ont rien compris les gens alors ñu dem rek malheureusement bien évidemment
alors ñu dem si l'actualité internationale rapidement ce qui se passe actuellement aux États-Unis loolu moom ne woon naa la soo ñëwee foofu ko ndax yow parfois da nga wax ñu naan la pro Trump nga mais Trump si campagne électorale dafa am ay